daleen ak jàmm ci sunu seen YouTube képp ku doon gan ci page nag bu fàtte di abonné nga activé cloche bi wax sa avis ci vidéo yi sama gars yi dañuy xuus si li gën a fës ki nga xamante ni moo di Maître El Hadji Diouf ak Bara Ndiaye donc Bara Ndiaye nag mi ngi joxañ ki nga xamante ni moo di Maître El Hadji Diouf baaraam nee na ko carrément yow da nga war a noppi ku war a noppi nga am temps aussi xamal ni carrément procès bi nga xamante ni moo jëm ci Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang xamoo si dara kon yow nekku yaay présenté wu ci kanamu avocat Ousmane Sonko donc yow len rek moo la war mooy nga toog noppi parce que yow ennemi yi ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko maanaam yow noonu Ousmane Sonko nga si gàttal donc Bara Ndiaye mooy xam ne loolu di ko wax ki nga xamante ni moo di Maître El Hadji Diouf bu dee ci lu jëm ci Mara Niass pour l'instant nag instant mi ngi averti képp ki nga xamante ni sëriñ nga en même temps aussi képp ki nga xamante ni bokkoo ci parti Ousmane Sonko en même temps aussi di avertir patriote yi nga xamante ni dañuy mbubboo patriote parce que nee na carrément am ñi nga xamante ni dañuy nekk fi naan Ousmane Sonko lañu àndal te au fond ànduñu ak Ousmane Sonko maanaam li nekk seen xol bi mooy jéemoo suuxal Ousmane Sonko donc Feeling Dakar moo ko invité woon kon donc loolu dafa leer nañ donc Mara Niass pour l'instant ni mi ngi xamal Ousmane Sonko ne ko carrément surveiller ses arrières parce que instant mi gis naa li nga xamante ni muy xuus di ñëw si yow te di raam ci si ñag bi la jëm donc moom Mara Niass mooy xam ne loolu Ousmane Sonko mais jàpp leen ne carrément Mara Niass tamit instant bi dafa gën a sës si Ousmane Sonko parce que xam na ni carrément côté boobu la business di doxee mais tamit Mara Niass tamit boo xoolee dafa dëggu te en même temps aussi lu dëggul lay wax ki xamante ni moo di Ousmane Sonko jaa ngeen jëf di leen wéy di abonné suñu chaîne YouTube képp ku doon gan si page bu fàtte di abonné nga activé cloche bi di wax seen avis si vidéo yi di commenter vidéo yi di aimer di partager jaa ngeen jëf